incha allah te Louga ngi taxaw tam duñu xaar waaye ànd ak loolu lépp nag musoo cof sa nit mukk bis bi sa bis la te xam na loolu. jërëjëf sëriñ kaddu gaa ngi doog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ci góor ak ci jigéen ci mag ak ci ndaw di ziyaara ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaan yàlla ni ñu fi daje ren yàlla nañ ko fi daje déwén te yàlla bu ko kenn wute ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ndokkeel bu baax al ustaaz Aliyun Mbay ci bés bii nga xam ne bésu daara la. ustaaz Aliyun jërëjëf. biñ jokkoo téléphone mu ne ma dafa soppi bâche yi booba yeggseeguma sax nag ma ne alhamdulilah kon jàngal na ma de ma it sama bâche ya dara baaxu ci. tafsir mii xam na ko dañuy toog sax muy toq ci kaw Cerno Bachiru waaye kóllëre rek a ma ca bàyyi nag ndax Mansour Thiam a koy baas ëpp na 20 fukki at te doole ja bariwul ma ne ko noo mënee rek defeel noonu du ma soppeeku mukk ñu muñ rek ñu muñ. arène nag nee na ma dina soppi ndax bu soppiwul it ñu bakko noonu rek loolu rek a tax waaye bi ma nee daal day changé bi ma dugg see sama xol sedd na lool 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 lool. tafsir billaay sama xol dafa sedd ndax lii day dellu rek ci xuzu zinatakum inda kulli masjidin kon taaru lislaam la lii bu ko bàyyeeti mukk nag. Oustaz Alioune Sall ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax a baax di bég ci yow ci lépp rek tafasir yeeg Sud FM baag yëpp léeg-léeg rek ak Ali Imran bi léeg-léeg ma dugg ci seetaan ci waaw tabaarakallahu Ali Imran TV léeg-léeg ma jàpp ko rek xool ci yu bare bari wax dëgg yàlla. yaa ngi den ak sama soppe alxaaji Masilla Kan barki démb maa ngi koy wax Cerno Bachiru ma ne ko bokkoon ne ci ñi may tudd lu bari ndax wax ju am njëriñ tabaarakallahu. Ustaaz Xaaj Mbàkke Silla ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel di la ñaanal yàlla yow it ci taxawaay bi ni ñu koy ñaanalee Ustaaz Aliyun ak asatisa yëpp. imaam ñu ngi leen di nuyu yéen it di leen ziyaara di nuyu imaam Sow tabaarakallahu. mooy wax léegi Mohamed Seck di wëllëreem. caméraman yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ak ñi fi ñëw pour siiwal ko yëpp bokk na ci Cherif Dabakh TV maa ngi koy seetaan en direct bi may yegsi bi oustaz Masilla di laaj ak ñi jóge woon Touba suma juumut délégation boobu yëpp maa ngi koy seetaan ba ni ma yegsi ci tant bi tafsir di jël yëpp maa ngi koy seetaan. kon Abdoul Aziz Seck mi yore Cherif Dabakh TV di ko def en direct àddina bi yëpp di ko seetaan am na ñu ma woo ca Canada ne ñu ngi koy seetaan kon tafsir jërëjëfati ci yow lay mujjee mboolem ñi fi nekk jigéen ñi li Oustaz Alioune Sall wax dëgg la billaahi jigéen ñi buñ dogu woon mën nañu yeggali daara ji waaye Oustaz am na lu may laaj lu tax nga ne jigéen 5000 góor 2500. Oustaz nee na yabu leen de da ngeen ëppi pexe ñii man nag dama cay dolli yéen a leen gën a tabe ñëpp a am. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daf daan wax ne nit ñaa ngi jooy feebaru ñàkk te ragal pikiiru joxe rek la. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo daan wax ni radiyallahu anhu mu ne nit ñi ñu ngi jooy feebaru ñàkk te ragal pikiiru joxe rek la. mu ne ñàkk benn feebar la bu dugg ci àddina mu ne waaye benn vaccin la am mooy joxe. muy wax bu rëy te muy dëgg waaw kuy joxe du ñàkk mukk. yonent bi bu demee sallallahu alayhi wasallam beneen nay yi am nañ benn porte VIP bu ñuy jaar pour dugg àjjana ëllëg mu ne waaye ab tab ñi tabe am na benn porte VIP bu ñuy jaar pour dugg àjjana ëllëg mu ne waaye ab nay du dugg àjjana loolu rek war naa tax nit bañ a nay
nay baaxut yal na ci yàlla musal borom kër gu nay nag moo ci yées kon tafsir wallahi waxtaan bi am na solo duñ ci teg dara lu dul jazakallahu xeyran jelloowaat kàddu gi léegi damay def boo waxtaanee ba noppi duma am lu ma cay tegati yàlla xam na ko ndax damay seetaan benn programme sànq Hadji Malick Sy Maodo moo ko doon wax jamono yi du bi muy door a ñibbi si jógee Keer daf daan wax ni ñaari wax yum ci mos a wax ma jàpp ko benn bi daf doon firi wa innaka la ala xuluqin adimin li may wax ni yàgg na moom sax xëy na fàttewu ko waaye dina xam ne yàgg na mu ne boo koy firi te bëgg a noppalu moom sëñ Maodo Hadj Malick Sy Maodo mu ne boo koy firi te bëgg a noppalu danga naan li rafet yëpp bi ko yàlla jalee mu nekk benn jal mu ne yonentu baa ne tong ca kaw dàq jal ba beneen bi mu ne soo toogee ci jotaay am loo bëggoon a wax yàlla yenkewal ku mel ni oustaz Alioune Sall wala ku mel ni xaaji Tafsir Gaye mu wax ba waxaale la nga bëggoon a wax mu ne santal yàlla bi nga amee yéene am ko la ko mottali mu ne waaye soo jëlaatee kàddu gi ne li ma bëggoon a wax de alhamdulillah Tafsir waxal na ma ko wala oustaz Alioune waxal na ma ko waaye mu ne yàq nga ko santoo yàlla ndax waxaaleel nañ la te Sénégal nag war nañu yegg foo xam ne kenn ci ñun bu waxee rek mu doy ñëpp loolu rek laa ci doon wax Tafsir doyloo naa sa wax maa ngi lay laaj Chérif Mamine biñ tasee ci ñetteeli fan dëj Cheikh Seck te Cheikh Seck bu ma koy jaale ji yéen a tax ma xam ko yéen a tax ma miin ko yéen a tax mu def yaayam bi yaayam génne àddina yéen a taxit muy ñëw ba Canada tàgguwuma ànd ak président Samba Sow ne ko Chérif laa bëgg a xam këram ñëw sama kër fekk ma fa ak sama soxna ak sama njaboot yëkkati alal jox ma ne ma taalal ataaya ñu teg ataaya ma génnee gerte man fu ma nekk rek oto bi sax gerte ngi ci ma génnee gerte gi teg ñuy naan ataaya di yéey gerte ma ne ko waaw lu doon soxla bi mu ne ma dama la ziyaare si woon rek loolu bu ko defee yéen a tax kon bu ma Cheikh Seck defalee loolu doonte xamoon naa ko yéen muy yow Tafsir ak Chérif Mamine yéen a tax yaa ngi nen nag koo xam ne nag moom ku doy waar la sama gàmmu gi la bëgg a fomm waaye bu ko fommee ma tas jabaram foofu rek laa koy xaar daf maa woo keroog ne ma maa ngi Canada de maa ngi soxna si ne ma wuyul mu bàyyil ko vocal soxna si ma déglu ko mu ne ma dama dégg ne dangaa fomm gàmmu gi waaye na la jox vocal bi ma ko tontu dut lay ku baax la kii nit ku baax la ku jàppale Tafsir la ci calendrier am waxuma nag kàbbu ak suley tabaarakallaahu Tafsir ñi ànd ak moom yëpp yàlla leen suturaal ci mbaax waaye buñ melut noonu ñu laaj leen ko kon Tafsir jërëjëf li taxoon ma ne la amoo droit toog amoo droit noppi te maa ngi koy baamuwaat bu ma kenn mere nag waxkat yi bari nañ de gàmmukat yi bari nañ waaye ku ci mel ni yow kuy wax lu am njëriñ te désintéressé wu ca wax ja bariwul leblewu ci fayeeku wu ci li muy wax leblewu ci bor fayeeku wu ci bor seetul ku ko ci jox seetul ku ko ci xañ bu génnee ci tant bi luñ ko jox ñu yaakaar ne lim def ci poosam bi daf koy jëriñoo ñim àndal la koy séddale loolu lu mat a xam la nit ñi bàyyi ci xel kon Tafsir yal na la yàlla jàppale man nag li ma gëm daara ji du lii moo koy yeggali man daal li ma gëm yal na yàlla puus borom alal mu yeggalil la ko li wacci laay te incha allah loolu laa gëm Oustaz Alioune li mu wax dëgg la grand théâtre bi bër bu set mbandkat woote fa lu mu laaj ñu jox ko waaye lislaam bii ku ciy woote yaakaar nit ñi boo yeboo fatu ji xanaa murit yi ma ñoo yóbbooti ma bu yeboo Tafsir yaa ko fi wax léegi sëñ Saaliwu Mbàkke lebalu fi Ablaye Wade ñaata milliards loolu ñëpp gis nañ ko dégg nañ ko
wala ci dundam lebal na Ablaye Wade ñaata milliards boobu état bi soxla nañ ko. démb ci xadara jumaa bi maa ngi koy wax ma ne leen taalibe murit loolu boo gisee ma di ko wax taalibe tiijaan yi laa bëgg ñu góorgóorlu. taalibe murit rek tafsir mooy ñëw kër sëriñam fekk lépp di or. damay joxe exemple ma njëkkee sax ci tiijaan bi ma doon taalibe tiijaan day ñëw kër sëriñam gàddu 100,000 francs yu mu ko bëggoon a ziyaare ñëw fekk sëriñ bi changé salon pentiraat kër gi sañse ba jekk toog mu ne sëriñ bee ma ëppale duma ko jox yóbbuwaat ko. loolu mën naa teg sama loxo ci kaamil ndax xam naa ci dara. taalibe murit ngay gis mu ñëw kër sëriñam bu fekkee fauteuil ya di or sax man dama ko fekkee sëñ Moustapha Massamba Mbàkke sama xarit la woon dem leen ngeen laaj njabootam moo mujj nekk xalifa Cheikh Massamba Mbàkke bu génn àddina sëñ Abdou Lahad sama baay la woon ma daan dem daal Touba Belal di ko fa fekk ba pare sama mbokk la sëñ Abdou Lahad doomam yépp samay mbokk lañ ci Aram Diagne Moussa Demba bi may def fii ci wati kër Seydi Jamil at bu jot dañuy ñëw fa laa bokkee ak ñoom ak grand sëriñ de Dakar mii di fi ñëw Ablaye Makhtar Diop sama cousin la. yooyu taxuma di wax taalibi murit day ñëw fekk kër sëriñam fauteuil ya di or damay wax rek de fauteuil ya di or wala jamaa xam nga lu muy njëkk a wax sëñ Touba ëppale lii li may wax dëgg la wala fen la man dama bëgg rek ku ma fen lool laa bëgg man nga ne ko lan la mu ne sëñ Touba ëpp na lii dal di génne lu mu am teg ca dëgg la wala du dëgg du xool mukk li ci li sëriñam am te pourtant boo demee ca faakihatu tulaab bu Seydul Xaaji Malik loolu la bind li may wax fen la wala dëgg la tafsir Maodo Seydul Xaaji Malik dafa ne ca faakihatu tulaab taalibe bu mu gis lu sëriñam am bu ca yoonam nekk bu mu ko di soxla li may wax kañ Maodo ko bind bu mu ko di soxla bu mu toog ci deram bu mu sol mbubbam bu mu yor yetam te joxu ko ca ndigal. salaamaaleykum wa rahmatullah mu ne te bu ngeen baal ma mu ne te bu toogee ci wetam na mel ni néew. Alaaji Ibu Saaxo mi ngi fi tudd léegi nag rahmatullah alayhi wa radiyaan moo daan wax ne man Ibu Saaxo de am naa ful la ju day ni néew bu ma ciy sang mu ne ma fii tooyut ma ba ko fa te xam ne du néew wax na dëgg buñ nee na melal ni sa néew ci sa wetu sëriñ ngay jaltee ka lu ne nga dugg ca doo néew. kon Oustaz Alioune li ma daan def laay def bés bii def naa ci 5 tonnes ciment bu subaa dinaa la ko bu la neexee nga def ko xaalis bu la neexee nga ñëw ma jox la ko ciment loo ci bëgg rek wax ma defal la ko ma def ko ciment incha allah bu soobee yàlla di nga ci jot suba ci kàttanu yàlla. bu kenn jóg ñuy jox kilifa gi mu ñaan waaye man maa ngi sant ñëpp tafsir daara ji waxtu wi daaw fii lañu taxaw laajal ko xaalis yàlla dimbali nañu booba temps dañu def fondement bas waaw. li tafsir wax tafsir na nga jokkoo ak Abdoul Aziz mooy directeur Cherif Dabakh TV bi dina ñëw ca daara ja filmer ko par étape ni tafsir wax nga wax ko fa liggéey ba dalee ba fi mu yem mu filmer lépp programmer ko écran géant yi maa ko res bu déwénee dinaa fi def 3 écrans géants dégg nga ak la ca aju yëpp 3 écrans